ci beneen réew su fa nekkee tam ñu ñëpp dañuy dem fekk ko fa nag fekk ko ci suñu néew indi ci waaye yàlla nag baaxee na Sénégal def ko yàlla tam foogal nit ñu suñ ak yeneen xeet ñaan ngir ñaanal fii yi ñaanal lislaam ñaanal réew mi yëpp ñaanal am na bi nee na mel nii mooy bàkkaar ngir loolu nag nekk ñoom réew mi def nañ ci suñu bët te itam lambee nañ ci suñu cër parce que fekkoon ne taxawaay bi rafet na ak ci yërmande ak ci barke yonent bi sallallahu alayhi yàlla feesal yàlla ci suñu xol yi yàlla tamit jafe-jafe ak jàkkare yi nekk ci biir yëpp ak yi nekk ci àdduna bi yëpp yàlla dàqal ñu jàkkare yi yàlla dugal jàmm ñu ñaan yàlla yàlla ñu yàlla defal loolu ci mbaaxam ak ci yërmandeem ak ci barke daakaar bi ñu nekk yàlla nañu yàlla defal loolu ci mbaaxam ak ci yërmandeem ak ci barke Cheikh Al Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ak ci barke alquran al azim ak ci barke Thierno ak ay sëriñam ridwanullahi taala alayhim jamian allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam ñaɓen du'aaw fatiha e salatul fatihi اللهم آمين بدن بلاول هاياجا من هديك بنات الوظيفة ودي بيغيني حالة إن شاء الله تعالى بلوسي بجالة بول ودر لبرت صحيح ناتنا كل وظيفة إن شاء الله تعالى non connexion lefi seeɗa ne waɗi waɗata ni yaaɓo e taƴa kadi watta kadi no wiyanni noon hankkadi enen fof jooɗoɗen tan ndeeƴen keɗoɗen eɗen ciftine
xabaaru Dakar o eɗen ciftine ko addi en eɗen ciftine kadi no wonirten eɗen ciftine denndaangal alhaajiji meɗen non en fof ndeeƴen fatten heen hakkille no moƴƴi léegi nañ dal ñun ñëpp déglu Ceerno fàttali ñu mbiru Dakar lan moo tax ñu ñëw fii si Dakar bi ak lan moo ñu fa indi ak naka nañu fiy nekkee ak ni ñu war a nekkee suñu diggante ak yàlla ak suñu diggante ak suñu bopp ñu fàttali ñu lépp loo xam ne yàlla dogal na ñu ko fàttali dañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñu ngi teew وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين الله فهو أن هو يلوما ويلوما تقول Dakar يوم الجمعة كانوا نعمة سنت يالله يوح الحمد لله رب العالمين سنت نجم يالله يالله من خمنة موت ماي تيوي بسي موت بسو أمر Dakar سبحانه وتعالى yo Allah rokku en hollirde Dakar o no Allah yiiri welira eno nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yiiri welira eno ceerno men cheikhana Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu yiiri welira eno ceerno men cheikh alhaji Mouhamadou ibn Saïd e seeranɗema ridwanullahi taala alayhi yiiri welira eno kadi ceerno men ceerno cheikh alhaji Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu wonduɗen hannde o eno yiiri ko welira omo ñaago Allah yo Allah hokkuɗen duwirde noon Dakar o enen ñinaami Allah tabaraka wa taala yalla nañu yalla may defee Dakar ci anam bi nga xam ne noonu la ko yàlla bëggee te noonu la ko yàlla digalee ak ni nga yàlla gërëmee yàlla may itam ñu defee ko ñi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee ak ni mu ko gërëmee yàlla def may itam ñu defee ko ñi ko Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu bëggee ak ni mu ko gërëmee naka noonu tam naka ceerno Cheikh Alhaji Mouhamad Saïd radiyallahu taala anhu ak ay sëriñam ridwanullahi taala alayhim jamii'an ni mu ko bëggee ak ni mu ko gërëmee naka noonu tam naka ceerno Cheikh Alhaji Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ñi nekkal ñu defee ko tam ci anam boo ko xam ne moom tam noonu la ko bëggee moom la ko gërëmee ñi naan yàlla yàlla ci yàlla may ñu defee ko noonu ci baaxam ak moom yàlla ak ceerno alhamdulillah na andi ko woni Dakar oɗo enen fof ne kadi na andi holko waɗete e Dakar enen o goyɗe ngam ɗum kono noon ne wonno ciffingol ko Allah yawi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam imo yo sikki
Deno sana benn. Islam rek moo fi nekk